أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، حمد عبد مقر بالعجز والضعف أمام جلال خالقه سبحانه وتعالى، حمد نفسه بنفسه لنفسه في حضرة أعماه وطمسه، وصلى الله وسلم على عين الهاء أصل جميع الكائنات وسيد كل المخلوقات، الفاتح الخاتم الناصر الهادي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنوار، شيخ المشائخ وبرزخ البرازخ، ممد الأولياء والعارفين، من بحر خير المرسلين، إمامنا وإمام جميع الأولياء، وقدوتنا وقدوة جميع الأصفياء، شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا وقوت أرواحنا وقلوبنا، بالعباس مولانا أحمد ابن مولانا محمد الحسن التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. ورضي الله تعالى عن جميع خلفائه من قديم لحديث، وخاصة خليفته المطلق ووارثه المحقق شيخ الإسلام وسعادة الأنام بهجة الليالي والأيام، صاحب الفيضة التجانية ذات الأنوار الربانية، أبي إسحاق مولانا شيخ الحاج إبراهيم ابن مولانا شيخ الحاج عبد الله التجاني الكولخي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di leen ndokkeel. ñu ngi sant yàlla cant gu amul fu mu yem, bu fekkee am na fu mu dale it amul fu mu yem. ñu ngi koy sant ci xéewalam yu rëy yim ñu defal. xéewal yooyu nag mu may ñu xéewalug lislaam, may ñu xéewalug jëriñu ci biir diini lislaam. xéewal googu nag mu jaarale ko ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. ñu nekk ay taalibeem, nekk ci tariqaam, muy loo xam ne it lu dal xel la képp ku ci nekk rek. alhamdulillah, doo wéet mukk ak sa bopp bay am sikki sàkk ci li nga nekk ne du dëgg. loo ciy gën a yàgg rek da nga ciy gën a sawar, di ci gën a farlu, sa yaakaar di gën a dëgër, sa yaqin di gën a dolliku. Cheikh na Ahmad Tidiane moomu nag ñu nekk ci weer wi nga xam ne weeru safar la, ñu di ko wax weeru diggi gàmmu. te weeru safar muy weeru Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. ñu ne safar ñetti araf la, saad ak faa ak raa. ñu ne saad gi moo di safa, faa gi mooy fatxu, raa gi mooy rahmatu ak ridwaan.
maanaam weeru safar mooy weeru sell mooy weeru ubbiku mooy weeru yërmande yàlla ak ngërëmal yàlla ngir ne weer woowu ci la Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane gane àdduna ci weer woowu itam la ko yàlla maye maqaamaam bi nga xam ne moo tudd alkatmiyatu boobu nag tax ñu tuddee ko alqutbul maktum loolu yëpp nag dafa ñu ci weeru safar wii fan yi yëpp ñu nekk ci fani màggal katmiyatu boobu loolu tombeek mbokki taalibe yu bari sàkku nag ñu leeralal leen dara ci jaar-jaari Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu loolu nag tax ba ñu fas jotaay bii di waxtaane dara ci jaar-jaari Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wax dëgg yàlla bindoon naa téere buy wax ci ay jaar-jaaram ci arab maa ngi ko tudde woon dilalatu rafiq ala aqmi tariq ci rajas laa ko def ay bayit nekkoon na 3 bayit yu teg waaye xaaj bu njëkk bi yëpp maa ngi ko jaarale ci tagg Seydi Ahmad Tidiane waaye génne aw askanam li tàmbalee ci askanu boppam ba nim génnee àdduna ak ay doomam ak i soxnaam akum toppam ba suñ jonni tey jii loolu yëpp topp naa ko ci téere boobu mu mel ni du nekk loo xam ne lépp dana xëcc ci benn jotaay ñu wax ko ci waaye danañ jukki li ci gën a am solo loo xam ne dana nekk luy jëriñ képp koo xam ne yaa ngi soobu ci yoonu Seydi Ahmad Tidiane ndax nit danga war a xam sa sëriñ moom mooy kan te sunu réew mii ñu nekk di réewu Sénégal réew la moo xam ne tariqa Seydi Ahmad Tidiane barkeem ak dooleem ak leeram kenn du ko fi laam-laame ba tax na waxtaane ko luy jëriñ la waa réew mi luy jëriñ la mbooleem kuy ab suufiyanke ku aju ci tariqa waaye luy jëriñ la sax képp kuy ab jullit boo xamante ne nii gëm nga yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Seydi Ahmad Tidiane ni mu nekkee waliyu yàlla di boroomu tariqa noonu la nekkee deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne war na ci mboolem kuy ab jullit ak foo mën a jullitoo rek nga sopp ko ngir yàlla moo waxoon yonent bi ne ko qul laa as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba yow yonent bi waxal jullit ñi ne leen laajuma leen ngeen fay ma genn pay ci lislaam bi ma leen indil lu dul ne rek na ngeen sopp sama way jege ñaale yi Seydi Ahmad Tidiane nag ci ahlul bayti la bokk xëy na buñ demee ba ci jeexitalu waxtaan bi dinañu leeral tariqa tijaaniya ni mu amee fii ay banqaas te banqaas yooyu yëpp dart bi di Seydi Ahmad Tidiane muy kër yu mag yoo xam ne ñu ngi fi lu mel ni kër Cheikh Omarul Fouti kër maam Alxaaji Abdoulaye Niass kër maam Cheikh Seydi Alxaaji Malick Sy kër maam Serigne Thiénaba Seck ak yeneen kër yoo xam ne ñu ngi fi lu mel ni waa Madina Gunaas ak waa Daaru Salaam waa Jaamal kër yu mag yooyu yëpp nga xam ne ñu ngi fi di ay kër yu jokk ci Seydi Ahmad Tidiane te am doole ci réew mi am ay banqaas kër maam Alaaji Ahmadu Njegen kër yooyu yëpp incha allah ci biir waxtaan wi dinaa leeral ñoom ñëpp kenn ku ne sa silsila ak ni nga jokkoo ci Seydi Ahmad Tidiane wala itam bu fekkee ne da ngeen a taamu ma njëkk a leeral loolu ba pare door a dugg ci Cheikh Ahmad Tidiane it ngeen wax lu leen ci gënal
kon nag Seydi Ahmad Tijaani radiallahu anhu buñ ko dee wax da nga wax ñaari Seydi Ahmad Tijaani. Seydi Ahmad Tijaani mi nga xam ne dafa juddoo Aynu Maadi génn àdduna Faas, bokkul ak Seydi Ahmad Tijaani mi nga xam ne moom ca ëzal nga koy topp di ànd ak moom ba ëbët. Seydi Ahmad Tijaani moomu nag nga xam ne moom moo nekk ca péyub yàlla ba ca xadratul quds, nga xam ne cheikh al islam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu ngi koy naan tanawartuhu fi xadratin qudusiyatin mudiran li kaasatil maarifi saaqiya. loolu foofa la tanawartuhu fi xadratin qudusiyatin mudiran li kaasatil maarifi saaqiya. tanawartuhu في عدلة القدسية مديرا لكاساتنا مغارب ساقية لأمري هذا السيق عين ولاية تفجر من بار النبوة سافيا وثم وراء العقل ما لو ذكرته يريق دمائي من أقال موليا. nga xam ne mu ngi koy wax naan tanawartuhu bi maanaa Seydi Ahmad Tijaani dafa nëbbu ci biir leer yi. xam nga kiiraay lëndëm la daan doon, waaye Seydi Ahmad Tijaani nag fa mu nëbbu moom ca xadratul qudsi dafa dem ca leer ya gën a leer yi nga xam ne bët mënu koo xool ba gis ko, loxo mënu koo lamb ba daj ko. leer yooya di melkat yi nga xam ne leer ya gën a leer ca biir péyub yàlla ba, ca biir kiiraay leer yooya fa la Seydi Ahmad Tijaani nëbbu. waaye cheikh al islam Alaaji Ibrahim Niass mu ne man tam ca biir leer yooya laa jëlaat ab lampe torso di ko niit moom cheikhu Tijaani ca xadratul qudsi tanawwartuhu moo tax mu ne leerlu naa ko moom cheikhu Tijaani fii xadratin qudusiyatin ca biir pay booba nga xam ne mooy kojug sell mooy xadratul qudsi ma fekk ko mu diiran muy aji xiim saaqiyan di nandal li kaasaatil maarifi kaasi xam yàlla ya. Cheikhana Tijaani moomu nag bala ñuy wàcc si di wax ci Cheikhna Ahmad Tijaani mi nga xam ne jëmm la ak yaram, jëmm la ak ruuxu, yàpp la ak deret, dinañ wax tuuti ci moom ngir loolu mooy tax ñu xam dëggi-dëggi sunu wasila wi mooy kan. Seydi Ahmad Tijaani dafa wax ne laa yashrab waliyun wala yusqa. lu njëkk loolu dafa wax ne kullu shuyuxi axadu anni min ahdi sahabati ila nafxi fi suur. mu ne mbooleem sëriñ si li ñu am ñu ngi ko jële ci man ca jamonoy sahaaba ya ba kere ñu yowal buf tega. léegi nag wax ji bi mu siiwee ci Faas mu yegg ca marché ba, borom xam-xami zahir yi ne ñun de loolu sëriñ bi wax bu fekkoon ne da koo wax sax ne nit sëriñ si mbokkal jamono ñoom li ñu am ñu ngi ko jële ci moom dinañ ko mën a dégg, wala mu ne ñii ñëw ci gannaawam ginnaaw bi mu ñëwee ba pare danañ ko mën a dégg. waaye nag ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon naka la ñuy jëlee ci moom te boobu moom jëmmam ji nekku fi, loolu moo leen jaaxal. ndax ñoom dañoo tënk seen mbir ci xel, ndax xel moom li mu jàpp mooy wujud, mooy ak am rek, amuk jëmm rek ca la nit ka amee. fekk na nit ku ne sag am jiitu na sa juddu, ndax nit ku nekk jaar nga ci ay jaar-jaar yoo xam ne yu bari la, jaar nga ci ay pays yoo xam ne yu sori la. pays bu nekk nga def fa escale nekk fa dara ci juróomi pays yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy pays yi mu junj ci arafi kaaf ya ayn saad, junj ko ci arafi xaamim ayn sin kaaf, muy juróomi pays yoo xam ne
képp koo xam ne yegg nga ci yàlla ba ñu lay doxal sayru di nga leen ràññee juróomi pay yooyu pay bu ci nekkoon nga fa jaar nga fa ba wàcc si ci pay bi ñuy tudde naasuut jaar nag ci diggante ndey ak baay nekk nit koo xam ne da nga xamee yàpp ak deret kon ku yaakaar ne rek nit ki bi mu juddoo rek la door a am xamut lan mooy nit moo tax yàlla wax ci alquran ne hal ataa ala al insani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura shay mazkur mais nekkoon na shay'an ghayra mazkur mu ne doomu aadama du fàttaliku xanaa nit dafa fàtte ne moom nekkoon na fi jëmmi jamono joo xam ne nekkut mbir mu ñuy tudd ndax amut tur waaye nag nekkoon na mbir waaye mbir ma kenn amalu ko tur ba mu nekkee nag mbir mu ñuy tudd shay'an mazkura ñi nga xam ne dañoo am ay kiiraay nga xam ne seen xam-xam ci diggante asrul ashbaax rek la ñuy xam alamul ashbaax la ñuy dunduñu alamul arwaax ñooñu dañuy jàpp ne rek mbir mi mu ngi commencé bi nit ki juddoo mu ngi yemit ci bi nit ki faatoo Seydi Ahmad Tijaani nag ndeke dafa waxoon ak ñoom rek li tolloog seen dégg-déggi xel biñ ko waxee loolu mu ne leen ñooñu dey bu ngeen demee ngeen ne leen wax ji weesu na foofu waaye yemuma rek ci ne kullu shuyuuxi axadu anni min ahdi sahabati ila nafxi fi suur waaye ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam hakada mu daal di jël ñaari baaraamam yi baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu digal bi tàllal leen ñoom ñaar ne nag sama ruuxu man Seydi Ahmad Tijaani ak ruuxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nii lañ meloon mu wax ko taalibeem yi junju nag ne ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy baaraamu sànnikaay bi ruuxoom moom Seydi Ahmad Tijaani mooy baaraamu digal bi bi maanaa nag wax jooju aarifuuna billaahi kenn ku ne firi nga ko ci sa déggin waaye firi mi ci gën a wér am nañu wax ne ñaari ruux yi ruuxu yonent bi mooy tëbb yonent yëpp ruuxu Seydi Ahmad Tijaani mooy tëbb ruuxu waliyu yëpp loolu dëgg la waaye nag wax ji gën naa sori loolu ndax bu dee da ngaa delluwaat ci siira ci jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay wax ne yonent bi mu nekkee di leer ci ndigal maam Adama leer gi dañ koo defoon ci ndiggam li malaaka yi di ko topp di sabbal di julli ci borom leer gi bi mu laajtee ñu ne ko sa doom ji nga xam ne moo gën ci sa doom yi muy xaatimun nabiyin sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeram googu la ñuy topp ci yow moo taxoon mu ne nañ ko may leer gi nekk ci foo xam ne day nekk ci kanamam mu man di jàkkaarloog malaaka yi ñu def leer gi ci jëm gannaaw gi mu ñaan yàlla ne nañ ko defal leer gi foo xam ne dana mën di gis bërëb bi leer gi ne ñu jël leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dencal ko ci baaraamu sànnikaay bi jël leeri ñeenti sahabaam yi leeri Seydina Abu Bakrin ñu def ko ci baaraamu diggal bi leeri Seydina Ousmane Omar nekk ca ba ca topp leeru Seydina Ousmane nekk ci baaraamu sànqaleñ bi waaye leeru Seydina Ali moom ñu bokk ci baaraamu dëy bi léegi nag yonent yàlla Muhammad ci ëzal ba ëbët moo tax mu joxoñ ne ñaari ruuxu yi ruuxu yonent bi ak ruuxoom ji nii la ñu mel joxoñ ci baaraamu Abu Bakrin wax jooju nag boo delsee ci alquran dala koy gën a leeral yàlla wax na ci alquran ne saani snayni iz huma fi lgaar iz yaqulu li saahibihi la taxzan inna allaha maana yonent bi yàlla mu ngi wax ci gàddaay gi mu ne ki nga xam ne moo ñaareel ñaar ba nga xamante ne ni mu ngi wax ak àndandoom ja ne ko bul jàq yàlla ngi ànd ak ñun ki ñaareel ñaar yàlla mu ngi wax foofu ki ñaareel ñaar yonent bi mooy ñaar
moo da baddi di wax ca mawlid ba dégg nga akrim bi yow mis nay nii mawlidi saanis nay nii dégg nga de akrim bi yow mis nay nii mawlidi saanis nay nii mabaati sirril kaw ni maqdamihil mubajjali dégg nga bàyyi di wax ne salli ala al isnayni ramzati kulli isnayni wa sirruhu fi isnayni maanaa yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaar waaye nag ki ñaareel ñaar kon mooy ñett mooy Seydi Ahmada Tidiane Seydi Ahmada Tidiane moomu nag kon aaya boobu yàlla di wax ci gàddaay gi di wax ki ñaareel ñaar ba ñu nekkee ci xuntima gàddaay googu nekkut gàddaayu Makka ak àdduna ak Medina ak àdduna waaye Makka ak péyub yàlla bala ak Medina ak péyub yàlla bala ndax boo boolee makkatu ak madinatu mu ngi lay jox 174 mooy xayu qayum boo boolee makka ak medina mu ngi lay jox xayu qayum boobu nag kon makka ak madina nga boole ko muy xayu qayum kon xayaat bi moo di ëzal qayumiyatu bi moo di ëbët kon minal ëzali ilal ëbët gàddaayug ñaari ruuxu yi la mooy seen dox di toxu ci biir pays yàlla yi pays par pays martaba par martaba jóge ëzal ba ëbët nga xam ne mosuñoo tàqalikoo ngir ne yonent bi dafa am xaqiqa boo xam ne dañ koy tuddee al muhammadiya ak bu ñuy tuddee al ahmadiya dégg nga benn bi di feeñuwaayu nubuwatoom benn bi di feeñuwaayu wilaayatoom te fu ñu waxee wilaayatu rek Seydi Ahmada Tijaani la radiyallahu taala anhu loolu nag bi mu nee ki ñaareel ñaar ba muy wax àndandoom ba bul jàq yàllaa ngi ànd ak ñun xunti moomu mooy jëmmi yàlla ji mooy péyub yàlla bi mooy xaaru xiraa waaye li lay gën a déggloo mbir mi nag boo xoolee bi yàlla ne is yaqulu li saahibihi laa tahzan inna allaha maana li saahibihi boo ko seetee da ngay fekk ne li nekk ci li saahibihi mooy ahmadiyatu yonent bi ak ahmadiyatu Cheikh Tidiane ndax li saa boo xoolee yonent bi am na tur yu bëree bëri waaye ahmad ak muhammad ñaari tur yooyu ñoo gën a siiw ci ay turam yonent yàlla isa ba muy bégle ci yonent bi dafa wax ne yaati rasulun min baadiya ismuhu ahmad ab yonent dana ñëw sama gannaaw ahmad lay tudd niki noonu itam defee bàkkaaram bi tuub daf ne yow yàlla muhammad nga jéggal ma nee na ba mu waxee loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko maam Adama alayhi salaam daf ne ko yow yàlla jéggal ma yàlla jéggal ma ci barke yonent yàlla Muhammad yàlla ne ko waaw Adama fan nga xamee Muhammad te man yàlla bindaguma jëmmam ji mu ne ko damaa gis xobi garabi aljanna yëpp ñu ngi ci bind turu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah xóorul ayni yëpp seen maquillage mën naa koo tudde maquillage pour ñu mën a dégg seen maquillage yi kanam yeeg yëpp laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah la ma xam ne nag te malaaka yi gën a foorit buñ lay bàkk yow yàlla ñu ngi lay bàkk ci laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah man xaw ma kan mooy muhammad waaye xam naa ne moom nga gën a sopp ci mbooleem mbindeef yi moo tax ma ñaan la ci barkeem yàlla ne ko wax nga dëgg yow aadama moom ci say doom la bokk innahu min waladika walaw laaw maa xalaqtuka sa doom la te bu doon toon ak moom duma la bind comme ñaan nga ma ci barkeem man yàlla jéggal naa la ismuhu fi samaa'i ahmad wa fil ardi muhammad loolu rek laa ci soxla woon mu ne ko nag aw turam ci asamaan ahmad la waaye aw turam ci suuf muhammad la sallallahu alayhi wa sallam
turam woowu nag di Muhammad di Ahmad mooy turam ci asamaan turam ci suuf di Muhammad Ahmad yetoom boobu nag moo gën a am solo niki noonu Seydi Ahmad Tijaani turam dëgg-dëgg mooy Ahmad nga boole nag Ahmad Tijaani ak Ahmad al Adnaani kii mooy yonent bi kii mooy Cheikhu Tijaan boo boole nag Ahmad 53 ndax Ahmad boo ko limee 53 la nga teg ci 53 mu jox la 106 boobu nag boo del siwaatee ci aaya alquran boobu yàlla doon wax ak yonent bi ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه boo jëfandikoo lim da ngay fekk laam 30 la saad 60 la muy 90 nga indi alif muy 91 nga indi xaa muy 99 nga indi baa muy 101 nga indi haa bi muy 106 li saahibihi boobu yàlla di wax ci alquran la ñu fay junj dëgg-dëgg mooy ñaari ahmad yi Ahmad Tijaani mi nga xam ne mooy Cheikhu Tijaan sunu sëriñ ak Ahmad al Adnaani mi nga xam ne mooy Sayyiduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar la yàlla di wax waaye firi waxut rek zahiru gàddaayu bàyyi ko Makka dem Medina kon gis nga ne loolu mu wax ne ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam hakada loolu lu màgg la maanaam yaatu na te loolu nag moom la gën a dëggalaat ci bi mu ne laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min ladun aadama ila nafxi fi suur mu ne benn waliyu du naan ak leer mbaa mu nandal ko keneen lu dut ne leer googi mu ngi bàyyi ko ci sama géej gi man Seydi Ahmad Tijaani dippi ba ñu bindee aadama ba kere ñuy wal bufte ga mboolem waliyu yàlla yépp ci sama géej gi la ñuy naane géej googu nag ba tey da nga ko mën a dégg ci kaw jullit ñépp ku ciy dem ci yàlla rek yaa ngi koy jaare ci buntu ñaan te ñaan moom mënoo wax lu dul ne allahumma boo taxawee ne allahumma rek yaa ngi jaare ci Seydi Ahmad Tijaani ak ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boole leen ñoom ñaar ndax allahumma mu ngi jàpp ci adat 106 alif laam ak ha 66 la miim 40 la nga boole ko mu di 106 bu boobaa rek nga taxaw ci limub Ahmad 53 nga defaat ci beneen Ahmad muy 53 nga boole muy 106 kon loolu moo lay xamal ne li Seydi Ahmad Tijaani wax ne benn wali du naan wala mu nàndal keneen lu dul ci géejam gi loolu lu leer la loolu nag ba tey naa boobu moo lay jox boo ko bastoo muy nuun wal qalam wa ma yasturun bu boobaa aywa nuun googule mooy 106 wa ma yasturun nag moom moo lay jox limub salaatul fatihi waaye alif bi ci naa gi moom moo lay jox 111 moom mooy xutbu kon gis nga di nga gis foofu ñaari ahmad ak xutbu boo xam ne mu ngi taxaw boole leeru ñaari ahmad yi war koo tasaare jëme ko ci jaam ñi Seydi Ahmad Tijaan nag radiyallahu anhu moomu ba tey wax na ne ana sayyidul awliya kama kaana jaddi sayyidal anbiya man Seydi Ahmad Tijaani maay sangu képp kuy waliyu yàlla comme ni nga xam ne sama maam yonent bi mooy sangu képp kuy yonent radiyallahu anhu loolu yépp nag lan lay firndeel mooy ne Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani moom la ñuy wut li ñuy wut lépp mu ngi ci moom léegi nag ñu wàcc si nag ndax bu ñu bëggee topp rek maqaamaam yu kawe yooyu ak mayam yooyu danañu dem ba li ñu war a waxtaane sax duñ ko waxtaane ndax mayam dafa rëy te yaatu lool Mawlaana Cheikh Ibrahim bi mu koy tagg daf ne
وثم وراء العقل ما لو ذكرته يريق دمائي من إخال مواليا. أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني.